appel WhatsApp ñëpp xam sama profil WhatsApp numéro Kaliphone photo moo si nekk depuis ay at man du ma masquer sama photo parce que man awma lu may nëbbatu am na ñoo xam ne seen WhatsApp dañuy masquer seen photo lu dul ñu enregistré seen numéro doo ko am man awma lu may nëbb man Facebook sama photo ngi foofu YouTube sama photo ngi foofu TikTok sama photo ngi foofu lu tax may nëbb sama photo WhatsApp pour quelle raison déglu leen duuli fii duuli laa bëgg Maman Vulgaire setal ko lii duuli jël ay nit di leen liggéeyloo ñu yaakaar ci man donc que ça cesse man dama bëgg xam lan laa leen amal amee lu ma leen dara lan laa leen def mais dafa ma leen dara. yéen ñi naan Kali baal ko awma benn intérêt pour toog fii di wax si Maman Vulgaire mais bu ñu duulee dañu war a taxaw devant tout le monde ñoom dañoo duul wala ñu toogaat si penc bi ne ndeke fàllu moo duul bu ko defee sénégalais yi doon wax Kaliphone yépp xam ne tooñ nañu Kaliphone loolu mooy dëgg bu ñu duulee ñoom dañu war a reconnaître ne duul nañu wala ñu toogaat ci penc bi ne ndey kay tey yoo fàllu amul audio amul appel entrant moom moo duul ñu lijjanti seen problème ak fàllu man ñu setal ma ñoom ñoo ma war a décharger même bu dee xaaruma ko si ñoom parce que man je n'ai rien à foutre mais pour seen nit ñi xam ne fàllu duul na bu seen nit ñi di dal fàllu boobu mais mënuñu ma tooñ ba pare ay soit di waxee rek ñu ne way Kaliphone yéen Kaliphone bu waxul yéen a war a wax man bu ma waxul yéen da ngeen war a ubbi seen data laajte wax leen lu ngeen di wax seen patron moo toog ba teg nar kàmm ne yor na ay preuve waaye yor nga preuve bi te ñëpp xam nañ ne Kaliphone bu weex day ne Kali preuve man ma tëkku leen devant des milliers de sénégalais ne du ngeen génnee audio dam leen ko wax depuis démb ma ne leen du ngeen génnee appel entrant bu ngeen génnewee appel sortant ngeen di génne man sama téléphone sama numéro maa ko yor képp koo xam ne woo naa la téléphone day fekk ma xam la nit ñu bëri si WhatsApp bi dañ may woo ba sonn Kaliphone doo woo kenn Kaliphone xoolal xaaral ma dugg sama WhatsApp xoolal lii rek ba ma yeewu léegi rek lii yëpp ay rouge la lii yëpp libaneur la 15h36 15h36 numéro bi xaw ma ko ñii ñëpp dañ may woo lii tey la waa léegi fàllu na ànd ak Maman Vulgaire daa di wane numéro Kaliphone même bu amul photo ne 77 121 30 24 ngeen def nii ñu ne 15h ngeen dugg fii comme WhatsApp la bu ngeen duggee fii da leen di bindal nii aujourd'hui mu ngi nii da lay bindal aujourd'hui mu ngi nii da lay bindal appel vocal manqué bu doon appel boo décroché la da lay bindal wax nga 2 minutes wala 3 minutes wala 4 minutes génne leen loolu du ngeen ko génne lii yëpp ay appel manqué la lii yëpp tay la 15h ñii ñëpp dañ may woo ngeen bëgg toog di ma duulal ma bàyyi mu sedd depuis démb ngeen bëgg taxaw ay Pape Mbaye Kaliphone Pape Mbaye dañ ko tuumaal science alien bu ñu leen tuumaaloon est-ce que Pape Mbaye mës na génn di wax si Maman Vulgaire lu ñaaw mais Maman Vulgaire moo toog si penc bi bëgg jël Pape Mbaye di ko dóor si askan wi Pape Mbaye mer waru ko def du Maman Vulgaire moo taal live am naan dégg naa Pape Mbaye patati patata dañ ko tuumaal kuñ si tuumaal nga mer man kay la ñu tuumaal ma sedd dëkk bi yëpp jaaxle lu tax Kaliphone sedd man la ñu tuumaal ma sedd yéen ñëpp ku leen tuumaaloon ku leen ko tuumaal da ngeen di xar data yaayam man ñu tuumaal ma ñëw ma jënd glace ma jël glace def ko si jus bi ba mu sedd guy ma naan sénégalais yëpp jommi lan moo tax Kaliphone sedd c'est parce que bëggu moon dal si kawam moom ak jëkkëram ma ne baal naa ko waa léegi baal naa ko jeexul ngeen war a lijj wala Maman Vulgaire ak jëkkëram yor ngeen oto dem leen ba kër ñam fàllu téye leen téléphone am na leen woon téléphone am par la force na leen woon téléphone am bu leen wanee téléphone am ngeen ne ko fàllu won nga ñu sa téléphone Kaliphone fan la woo WhatsApp waaw WhatsApp a ngi nii léegi ana appel bi entrant lii du Kaliphone appel entrant waaw fàllu appel entrant la kay ñu xool date bi lii le 10 le 15 le 30 da la koy bindal ngeen photo ko ngeen taal seen live wane ko barki yónent bi du ngeen ko am léegi fàllu fan la ko Kaliphone demal ba fàllu Cheikh Ibra ne fàllu xaritam la mbokkam la léppam la fàllu mënu leen defaral loolu kon ay duul la
yéen ak Fallou am na kuy duul man xaw ma Fallou bu ma waxee Fallou sax maa ngi koy tooñ yéen a duul parce que maman fii mu ngi naan preuve yëpp la yor mu ngi nii. jël ay nit di leen liggéeyloo ñu yaakaar ci man donc que ça cesse man dama bëgg xam lan laa leen amal amee lu ma leen dara lan laa leen def mais defuma leen dara mais dañuy woo ay samay nit preuve yëpp a ngi fii si sama téléphone. waaw mu ngi nii preuve yëpp a ngi nii sama téléphone du maman vulgaire mooy wax fii léegi bu ngeen amee ku ngeen wax da ngeen war a wax Kaliphone bu ngeen amee lu ngeen wax da ngeen war a wax Kaliphone maman vulgaire taal live am wane kanamam ñëpp di gis mu ne preuve yëpp a ngi nii sama téléphone. waaw du ngeen ko ne maman vulgaire comme yaa taxaw devant tous les sénégalais nga ne preuve yëpp a ngi sa téléphone waaw maman vulgaire doo génne preuve yi maman vulgaire yaa ne Fallou Kaliphone daf ko woo du ngeen dem kër ñam Fallou ngeen toog ak Fallou fan la Kaliphone demal Fallou ba Fallou di suturaal Kaliphone loolu kay yomb na xeen xam ne nag da ngeen ma tooñ waa ngeen tooñ ma seddal après ngeen di génn naan dil la Kaliphone est-ce que menacé wul Fallou waa Kaliphone bu menacé Fallou xanaa dina woowaat Fallou dina génn ne Kaliphone moo ma menacé wane appel bi wala audio bi waaw bu leen na ñàpp lu ndeem waay ngeen bëgg toog ndeem si lu sedd bëgg ma def si naaj bi jàppee seen bopp Jomaay Fay bëgg ma jàppee ndey yu fi toog quelque temps ne ba ñuy am doom amuñu luñ jëlale seen doom meew dam leen teg bët fan ngeen toj ban immeuble ngeen fi am lan laay teg bët luñ ma gënee da ngeen di bëgg nit ba nit ki bu juumee du ngeen taxaw ne juum na nit ki booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom si dëgg day sa ndey wala sa baay te yàlla ne la sa papa sax da nga ko war a wax dëgg yettu dëgg bu jógee même bu dee sa baay na ko dal ki ngeen jàpp ne seen xarit la seen fans la seen nit la juum na da ngeen di taxaw taal seen live ne maman vulgaire vraiment on te supporte mais da nga juum Fallou bu la woowee wax la si Kaliphone balaa ngay génn di taal si wax Kaliphone neel Fallou li ngay wax ana preuve yi ba Fallou jox la ay preuve nga génn nga taal normal bi ñu woo Sonatel man sama bopp wool naa sama bopp Sonatel mujj bi ngeen ne du appel normal WhatsApp la waaw bu dee appel WhatsApp xanaa photo Kaliphone war na feeñ ci appel bi même bu photo Kaliphone feeñul ci appel bi war nañu gis numéro Kaliphone 77 121 30 24 def flèche wane ne que appel bi dugg na appel entré wala 3 heures du matin wala minuit ban jour la dala koy bindal jeudi wala le 15 mai wala dool 12 janvier dala koy won mais loolu mooy preuve mais ngeen jóge fële ngeen bëgg ma sosal ngeen bëgg jàpp seen jàmbur après toog naan lal 400 000 pour quelle raison après taxaw naan dem naa police continuer leen police bi de police moom bu ngeen fa demee Fallou ngeen fa nar a yóbbu bu ngeen demee police tey Fallou nee na dina andi preuve yi ba police bu ngeen demee tey police wala suba taalaat leen seen live ne Fallou mbala yéen duul ngeen de na set de lii du délaissé wu noonu de toogaat leen ci TikTok bi àdduna bi yëpp dégg ngeen ne Fallou ndeke moo doon duul moo doon fen sénégalais xam ne ah ñun ñi saaga woon Kaliphone di ko wax dara nag ñoo ko tooñ cette fois-ci même bu dee doomeram la man depuis démb si bëccëg man match bi moo laa taloon match Sénégal saa waay man bu ma appeloon Fallou wala leneen ma yëg ne Fallou woo na leen ngeen génn ngeen wax du ma ko miim parce que xam naa ni bu ma miimee di ngeen génnee preuve yi mais dama taxaw devant tout le monde ma ne leen ay duul la mais yéen man mag laa nag man mag laa bu doon man contacté naa Fallou ma audio Fallou na nga def Fallou rek am voix fu ma koy waxee Fallou na nga def rek bu ma xamoon ne Fallou am na ko si Kaliphone wala mu leeroon ma sama numéro dugg na si WhatsApp Fallou dinaa toog fii di la naan génne leen preuve damay bàyyi mu sedd parce que xam naa ne bu ngeen génnee preuve adduna bi dinañ dake Kali duul kat la te man TikTok bi nit toogagu fi ne duul kat laa xanaa ñi ma bañ man lu may woote mooy rien que la vérité munuma toog ne rien que la vérité ba pare ma dem ma woo Fallou ma xam ne sama appel dugg na si Fallou wala audio naa Fallou ma toog devant des milliers de sénégalais di waat ne sama appel musul dugg si Fallou waa loolu tey Fallou bu génnee appel kon fu ma jëm ñi ma nawoon duñ ma beddee ba abadan daay man du ma leen rusloo
yéen ñi nekk ci TikTok bi di décortiquer di àtte dëgg mais àtte leen dëgg mais Kaliphone lu mu wax dafa leer Kaliphone mu ne bu dee xanaa loolu nag amatul lu ngeen di suturaal Fallou bu dee Kaliphone woo na pour menacer Fallou na Fallou kat may nekkee ba France di menacer Fallou nu may nekkee ba France di menacer Fallou pour lan bëgg ko wutal ay excuse bu ngeen ko mën a wutal mooy maman vulgaire bëgg nañ la mais da nga juum loolu mooy excuse bi et puis mu jeex waaye di génn naan way dañ kaa bañ ñaata sénégalais ñoo organiser ay foire léegi fii moom ci boppam maman vulgaire fii mooy ubbi bunam bi di duul di fen di naan preuve yëpp mu ngeeg man déglu leen lii. man dama bëgg xam lan laa leen amal amee lu ma leen dara lan laa leen def mais dafa ma leen dara mais dañuy woo ay samay nit preuve yëpp a ngi fii si sama téléphone. waaw preuve yëpp a ngi nii sama téléphone ngeen ne lii kenn du si wax. bu ngeen taalee seen live du ngeen ne maman vulgaire vidéo bi nga toog ne preuve yëpp a ngi nii sama téléphone ñun say nit lañu doo ñu génne preuve yooyu xanaa du numéro bu am lu verte bi mooy preuve te mu taxaw ne preuve yëpp veut dire beaucoup de choses xanaa bu waxoon preuve baa ngi nii sama téléphone ñu ne benn preuve la mais preuve yëpp loolu mooy wane lu bëri mooy audio yeeg appel yeeg minute yeeg jour yeeg moo ko duul ci kan lay metti bu ngeen tooguloon seen live di ma nekkaan Kaliphone du ma génn di wax ci moment mais bëggulu leen ko jàmm nekk bëggulu leen ko jàmm yéen ngeen tooñ Kaliphone bëgg jëlaat day yi këppaat ko Kaliphone vidéo yi dem ci YouTube ñi comprendre gis ne waa Kaliphone lu mu def ñaaw na lan lay nekkee ba France di woo ay nit te defuma yëguma te duma dañ maa tooñ di duul di fen dégluwaat leen duul yi mais dafa ma leen dara mais dañuy woo ay samay nit preuve yëpp a ngi fii si sama téléphone ak li ngeen leen laaj li ngeen leen wax dama jóge Parcelles taal sama oto di ñëw Kër Massar ñu woo ma téléphone tegal ma ay preuve man nar ma woon wax si mu ngi nii mu ne dama jóge Kër Massar dem Parcelles woo ma téléphone tegal ma ay preuve léegi maman vulgaire du wax yan preuve lañ ko tegal moo ko wax de tegal ma ay preuve léegi moom ba mu taalee live am ba léegi moom maman vulgaire ana preuve yi mu wax yi lañ ko tegal ana preuve yi tegal ma ay preuve mais nit boo nee preuve kay mooy lu ñu la andil munoon na toog ne Fallou wax ma ay wax loolu du preuve mais boo toogee ne tegal ma ay preuve ana preuve yi ay nit di leen liggéeyloo ñu yaakaar ci man donc que ça cesse man dama bëgg xam lan laa leen amal amee lu ma leen dara lan laa leen def mais dafa ma leen dara mais dañuy woo ay samay nit preuve yëpp a ngi fii si sama téléphone ak li ngeen leen laaj li ngeen leen wax dama jóge Parcelles taal sama oto di ñëw Kër Massar ñu woo ma téléphone tegal ma ay preuve man nar ma woon wax tegal ma ay preuve barke Serigne Saliou billaahi wallaahi wal kitaab waruma woon wax parce que man su ma waree noppi sama jëkkër moo naan ma noppi bul wax lii dana ma carrément danga koy teenkat 77 121 nga woo Fallou sama xaritu jëkkër la sama jëkkër dafa demoon Chine bi mu demee Chine mu ñëw di ma jàppale Fallou léegi dafa ubbi magasin mu ngi Géejawaay Fallou mi ngi Géejawaay ubbi magasin wam di liggéey di jaay maa ngi ci sama jaay chaque jour man ak ñoom dañuy déggante ñu ngi ci